أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara dellusiwaat ak yéen ci silsila bi nga xam ne moo jëm ci masala mi ñuy wax tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel moo xam ay yonent lañu wala ay nit yàlla wala ay boroomi xam-xam wala bàmmeel bu manti doon tukki di ko ziyaara ji ndax loolu ci diine dafa am lu koy ŋàññi wala dafa am ñoo xam ne rek seen xalaat mooy loola du yoon te ñoom ñu wéetoo ko. masala boobu nag li ko waral mooy dafa am ku ñuy wax Mor Gueye mu àddu wax ne tukki dem ci barab bu sori pour ziyaara ji ay bàmmeel loola ku ko def da nga xëtt ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te ñu xam ne nag ñun ñëpp ku ci ne da ngay tukki di ziyaara ji ay bàmmeel loola ñuy def ñun ndax dañoo xëtt ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. buñ ko xëttee ndigal googu ñu xëtt mooy ban ndigal ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la ko yonent waxe bi ñu taxawalee loolu nag pour tontu dawal nañ ay jotaay yu bari tey mooy nekk ñeenteel bi. lañu jiitaloon mooy wane ne masala moomu kenn mosu ci werante nit ñi mosuñu am problème ne tukki bi moo araam léegi demoon rek noonu te soriwul booboo dagan waaye bu ci tukki duggee day araam wala da ngay xëtt ndigal loolu kenn mos ko wax. ay téeméeri at nag boroom xam-xam yi fi jaar ci gannaaw yonent bi saasa ak saaba yi yonent bi ci boppam moom ci boppam jëmmi boppam mosu wax loolu. alquran bi mu fi bàyyi itam mosul wax loolu. saxaaba yi kenn mosu cee wax loolu ne ziyaara ay bàmmeel su ca tukki duggee rek su fekkee dafa sori ba mu jar tukki dafay araam. loolu amul benn saxaaba bu ko mos a wax. amul kenn itam ci taabi'un yi ko mos a wax. xanaa loolu doy na sëkk nag léegi ñu roy ca ñooña salafu saalix yi ñi ñuy tuddee salafu saalix kenn wax ko ci kenn amu ci kenn ko ci wax loolu ku tere tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel amut ku ko mos a tere salaf. xanaa ñun topp ñu salaf kon. loola di dem nag ba gàddaak yonent bi am juróom ñetti téeméer ci ay at maanaam 8e siècle ci la benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Taymiya daal ne tukki di ziyaara ji ay bàmmeel dafa araam. moom moo njëkk a wax loolu. xanaa loolu doy na rek ñi fas loolu ñoom ñu làqatu ci ruq gëmee ko fa waxuma laak nag di génn di attaquer nit ñi. sunu wax bu njëkk bi dañoo jógoon taxawal ko ci baat bi nga xam ne Mor Gueye fu mu jógee wax ko mooy waa bidaa. ñu ne loolu ci ñàkk jàng lay sababoo. nit kenn du tëb wax ko ne ko yow mubtadi nga wala nga ne diw ñoom diw sàngam ñooy ahlul bidaati. loolu xam-xam da koy tere lu dul ay firnde taxaw nag. firnde yi mooy ci wàllu pas-pas moo tax ñu naan diw waa bidaa la ca pas-pas ba. du ay jëf yoo xam ne yéen ñaar da ngeen cee wuute loolu kenn du ci def nit mubtadiya. loolu ñu leeraloon ko ci suñ jotaay bu njëkk ba. bërki démb nag wala démb dama dégg mu wax di leeralaat ay mbir
mu waxaale ca ne li jëm ci wax boobu maanaam wax bi muy wax waa bidaa lan moo ko waral. dañuy faral di baamu ci sunuy kàddu waa bidaa baatu waa bidaa ñu bare bari xamuñu lu tax ñu koy wax waaye li tax ñu di ko wax mooy ngir wàkk ñi nga xamante ne ñooy waa tasawuf ñoom dañoo gis ne bidaa bu rafet dafa am ci diine ñu ne leen kon comme que bidaa bu rafet daa am ci diine kon yéen waa bidaa ngeen buñ leen ko woowee da leen a war a neex ndax la tax ñu naan leen waa bidaa ngeen mooy bidaa yi ngeen gis ne dafa rafet ci diine kon buñ leen ko tuddee da ngeen cee war a kontaan ndax moom mooy seen doxalin bi nga xam ne moom ngeen tànn mooy gis ne bidaa bu rafet lu am la ci diine kon waxam boobu nag xëy na daf ci jublu tontu ci liñ doon wax wala daf ci jublu rek defal ay mbokkam ak wane ne moom lu mu wax rek am na fu mu ko teg wante ba léegi nag moom amagul teguwaay pour nga wax nit mubtadi loola amagul teguwaay ndax ñun dañu leeral ne ci waxu boroom xam-xam yi wax jiñ wax ne bu ñuy wax mubtadi ak ahlul bidaati pas-pas a tax te ñañ koy tuddee mooy murji ay ñi nga xam ne ñooy mu'tazile yi ñi nga xam ne ñooy qadariye yi ñi nga xam ne ñooy ñoom la ñuy tuddee ahlul ahwa ñii la ñuy tuddee waa bidaa ak rafida du bépp chii sax waaye chii buy ŋàññi Abu Bakar ak Omar di leen contesté loolu la ñuy wax rafidi maanaam dafa bañ Abu Bakar ak Omar ku àgg ci daraja jooju mubtadi nga ñu àgg ci daraja ñooñu waa bidaa lañu waaye su fekkee sa pas-pas yi yëpp amu ci yow doo mu'tazili doo rafidi doo qadari doo murji'i doo jahmi doo mu'attil lan moo la def waa bidaa ba tey amagul tegtal ndax waa bidaa kenn du ko wax ñoo xam ne dañ ne bidaa bu rafet am na loolu kenn du ko wax foofa tamit am na ak réer gu ca am moom dafa jàpp ne waa tasawuf mooy ñen moom Sénégal mooy waa tasawuf ñoo wax ne bidaa bu rafet am na du waa tasawuf de xam-xam ñoo wax ne bidaa bu rafet am na bidaa dafa séddalikoo ñaari xaaj bu rafet ak bu ñaaw loolu nag am na ci boroom xam-xam ñu d'accordul ci loolu ñoo xam ne dañ ne bidaa bu rafet amul loolu ñun respecté nañ xalaat boobu duñ sànni xam-xam am na ci boroom xam-xam ñu wax ne bidaa bu rafet amul am na mbooloo mu leen ëpp ñu wax ne bidaa bu rafet am na waxuma waxi tasawuf ak nangam de maanaam ci xam-xam laa wax moom lam njëkk a réere mooy xamagul ba tey ne maanaam masalam bidaa bu rafet ak bu ñaaw loolu du mbiri tasawuf su fekkee ne képp ku wax ne bidaa bu rafet am na kooka waa bidaa lañ koy tuddee da ngay tàmbali ñii may wax nii dañ leen tuddee waa bidaa Shafii al imaamu Shafii yow d'accord nga ne du sufiyanke moom bokk na ci ñu njëkk a wax loolu bidaa bu rafet am na est-ce que Shafii man mën naa ko tuddee mubtadi est-ce que ñoom Shafii mën naa leen tuddee waa bidaa mënta nekk te moom kat yow li nga wax la wax maanaam da nga ne sufiyanke yi ñoom dañoo xam gëm ne bidaa bu rafet am na moo tax nga daan leen waa bidaa même bu loolu doon dëgg sax waroo leen wax waa bidaa ndax boo leen ne waa bidaa ñaaray taxaw bu rafet ak bu bon kon da ngaa waroon àgg ca bu rafet ba maanaam waa bidaa bu rafet ndax comme ñoom gëm nañ ne bu rafet am na mooy gëm nañ ne bu ñaaw te bu ñaaw ba ñoom bëgguñu ko comme ñoom bu rafet lañ jël taf ko seen bopp yow boo leen di woo ci maanute da nga naan leen yéen waa bidaa bu rafet mais kenn wax waa bidaa waaw boo leen waxee waa bidaa mu jëm ci bu ñaaw nag yaxtamil boo fekkee ne képp koo xam ne dafa saxal ne bidaa bu rafet am na da ngay jël xaaju jullit ñi nga tuddee leen waa bidaa du affaire tasawuf
al imaamu Shafii loolu la jàpp kooku ci waa bidaa la bokk. al Izz ibnu Abdissalaam ci waa bidaa la bokk. al imaamu Nawawi ñi ñëpp duñ sufiyanke de te ñoom ñun sufiyanke yi bu ñuy wax bidaa bu rafet am na dañuy sukkandiku ca borom xam-xam ya de. Nawawi ca waa bidaa la bokk. al imaam Abu Shaamat al Maqdisi nga xam ne mooy sëriñu Nawawi kooku ci waa bidaa la bokk. al imaamul Qaraafi ci Maalikiya yi kooku ci waa bidaa la war a bokk kon. al imaamu Zarqaani Shaarix Muwatta ci waa bidaa la war a bokk. Ibnu Abidin al Hanafi ci waa bidaa la bokk. Ibnul Jawzi ci waa bidaa la bokk. Ibnu Hazm ci waa bidaa la bokk. Ibnul Asiir boroom an-Nihaaya fi Gariib al-Hadiis ci waa bidaa la bokk. ak ñeneen ñu mën a tuddal kenn du ci mutasawif wala bokk xaw ma ko man ñoom ci ñoom lañ jële ñun ne bidaa bu rafet am na. ñoom ñoo tas sharia bi wax ko expliquer ba mu leer ci suñu bopp ne waa bidaa kon nag bu ñu waxati waa bidaa waxal koy waxal rek ku dul yow rek nee ko waa bidaa moo xam salafi la moo xam nawawi la moo xam ibnu xajar la moo xam ku mën ndax ñun ñëpp dañuy jàpp ne bidaa bu rafet am na. imaamu suyuti koo gis rek ca waa bidaa lay bokk moom bu fekkee ne bidaa bu rafet ci nga dëgg ba mën a wax diw waa bidaa kon xaajal àdduna bi ñëpp nga leen di woowe waa bidaa ndax ñi wax ne bidaa bu rafet am na ñoo ëpp ñi ne bidaa bu rafet amul. ñu dugg nag ci fi ñu waxoon ne foofu la ñuy jeexalee mooy wax nañ boroom xam-xam yi ci ngir yépp niñ saxalee tukki di ziyaara ji nit yàlla yi ak bàmmeelu yonent yi gaa yu baax yi niñ ko yoonalee. ci madhab xanafi tuddoon nañ ci ñu bëri ci madhabul maliki tuddoon nañ ci madhabul xanaabila yi tuddoon nañ ci madhabu shafii yi tuddoon nañ ci ba tudd sax ñoo xam ne tënkuwuñ ci benn madhab comme Ibn Hazm comme al amir Sanaani ci benn risala ci risala mi nga xam ne ci masala bi la ko bind. léegi nag tuddoon nañu itam benn borom xam-xam moo mës a contre loolu mooy Ibnu Taymiya tuddoon nañu itam amul benn texte xadis boo xam ne yonent da ciy tere tukki di ziyaare ji ay bàmmeel amul kenn ci salaf ku mës a wax loolu itam amul benn aaya alxuraan waaw lii nit mën na cee xeex kon loo xam ne amul benn dalil du alxuraan du xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxu salafu saalix buy tegtal loolu yow daal sa benn sëriñ bu ñuy wax Ibnu Taymiya moo ko tere nga ne da nga rey nit ñi pour ñu ànd ak yow loolu dana jafe lool ba ñu leeralee loolu nag kon war nañoo xam Ibnu Taymiya moom fan la sukkandiku. Ibnu Taymiya wax ji yépp li muy bari ba dal ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nit ñi mere ko ci ba mu dugg ci kaso ba lépp dégg-dégg la du texte bu leer de ab dégg-dégg ab mafhum ci texte. mafhum bi mooy lan yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ba dañ koy tuddee muttafaqun alayhi Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp indi nañ xadis bi waxu balaa nag yeneen boroom xam-xam yi ko indi Ibnu Maaja Abu Daawud Muwatta Malik dégg nga Nasaayi Sunan Daarami yëpp foo dem rek da nga fa fekk xadis bi moom wér gi kenn wérante wu ci dara. xadis bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ne laa tushaddu rihaalu illa ila salaasati masajida lii mooy mbir mi laa tushaddu rihaalu illa ila salaasati masajida dama bëgg ngeen jàpp baat yi bu baax baat bi lu muy firi laa tushaddu kenn du takk arrihaalu gawar yi
maanaam takk sa fas wala sa sareet maanaam lim ci bëgg a wax mooy kenn du tukki illaa lu dul ilaa mu jëm salaasati masaajida ñetti jàkka yi may bëgg a tudd daa ci tudd ñetti jàkka ya kenn du tukki lu dul mu jëm ci ñetti jàkka yi kenn du tukki lu dul mu jëm ci ñetti jàkka yi wax jooju nuñ koy dégg est-ce que dafa wax ne moom tukki araam na kenn dootu tukki lay tere kon am na lu rocceeku ci wax ji loo xam ne yonent tudd ko ñun ñoo war a kër-këri nag ba indi loolu bi ñuy njëkk a sànni nag mooy mu tere tukki loolu moom dañ koy sànni kenn du tukki ne ñëpp bàyyi tukki booy tukki daal dem ñetti jàkka yooyu rek moo war a tax nga xam ne su boobaa boo doon tukki dem France itam boo doon tukki feneen foo mën tukki tamit dégg nga dafay araam lu foofu moom ñëpp dañuy croix foofu buntu boobu baaxatul léegi kon kenn du tukki faw mu ne kenn du tukki jëm ñu xam fu lu ñuy nattale door a ñëw nag seeti ca ñetti jàkka yooyu lañ war a nattale lan la est-ce que dafa bëgg kenn du tukki ci benn bërëb ne ñëpp toog loolu mënta nekk ñu ne faaw ñu nattale boobu nag Ibnu Taymiya dafa am lum nattale boobu la jël bàmmeeli ak bàmmeelu yonent bi ak bàmmeelu gaa yu baax yëpp dugal ko foofu nga xam ne loolu la ñuy nattale kenn du tukki ci benn barab boo xam ne dégg nga dañ fay jaamu yàlla wala dañ fay nàngam nga xam ne dafa dugal bàmmeel dégg nga dugal beneen jàkk bu dul jàkka yooyu ñetti jàkk yi ñu tudd dugal lu bari loolu moom rek moo ko def amul keneen ko xam da ngaa nattale ba dugal bàmmeel yi ci biir loolu déggu du texte de déggu Ibnu Taymiya li ñu war a nattale rek fa lañ werantee du caagin yonent bay wax de yonent waxu dara yonent daa am lu mu wax ci biir wax boobu nag faaw ñu dugal suñu dégg-dégg ndax dafa am loo xam ne dees ko cee supprimer wax ja leeru ca ci biir dégg-dégg yooyu la Ibnu Taymiya indi dégg-déggam boroom xam-xam yeneen yépp indi seeni dégg-dégg ñoom ñépp nag seen dégg-dégg nekk benn dank Ibnu Taymiya féete fee ci dégg-dégg du texte kon bu kenn wax yonent tere déedéet Ibnu Taymiya lii la déggee ci xadis bi loolu la ñuy wax waaye comme wahabiye yi waxinu naafiq la ñuy wax duñ wax loolu dañ naan ku ko def da ngaa juuyoog ndigalu yonent ndax yonent nee na daa ci indi seen dégg-dégg nga xam ne dégg-dégg baat yi muy wax moom amul ci texte bi maa bëgg ngeen déglu bu baax Mor Gueye buy wax xadis bi am na baat yu muy wax yoo xam ne baat boobu amul ci texte bi ci lan la am ci dégg-déggam moom ak dégg-déggu sëriñam Ibnu Taymiya kese. xadis boobu lu muy firi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni boo xam ne muttafaqun alayhi la ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid deesul takk ak tukki ngir jublu béréb ngir it jubloo jaamu yàlla ca béréb boobee lu dul ci ñetti jàkka yi mooy jàkkaam ak jàkka ja nekk ca Makka ak Jérusalem lii la mu ne kon loolu deesu ko def ci beneen lafz boo xam ne Muslim moo ko génnee moom da koo tere dani bu leen takk ak tukki te yonente bi bu tere rek da ngaa war a bàyyi ngir jublu béréb te la tax nga jublu béréb ba mooy def fa ak jaamu yàlla lu dul ci ñetti jàkka yii kon jublu béréb boo xam ne bàmmeel la takk tukki dem ngir ziyaare ko loolu day dugg ci lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere loolu nag dafa waroon ànd ak maanute maanaam booy firi li yonent wax nga firi li mu wax après nga indi sa dégg-dégg nag waaye moom dafa wax ne yonent nee na xam nga ma ngay dugg ci man kadaba alayya mutaamidan yonent nee na
kenn du takk tukki loolu mooy laa tushaddu rihaal. nee na jublu ab birëb loolu amul ci xadis bi. jubloo faa jaamu yàlla loolu amul ci xadis bi. kenn du takk tukki lu dul ci ñetti jàkka yi. léegi nag nga boo waxee loolu ba pare nga ne nekk wax bi nag liñ ci supprimer mustasna bi li ñuy settee mooy ñetti jàkka yi fañ koy settee mooy bépp bërëb ngir nangam ak nangam loolu mu nekk sa dégg-dégg mais bul wax yonent nee na nga jublu bërëb yonent waxul jublu bërëb yonent waxul nga jublu faa jaamu yàlla loolu amul ci xadis itlaqan ci benn riwaaya nag ci riwaayaat yi am. laa tushaddu rihaalu kenn du takk tukki kenn du préparé tukki war waxul jublu bërëb waxul nga jublu faa jaamu yàlla ñaari wax yi ay dégg-dégg lay doon maanaam ay istinbaat lay doon ci texte bi yow yaa koy déggee yaay mottali wax bi waaye su boobaa da ngay askan loola dégg-dégg boobu sa bopp ndax am na ñeneen ñu am beneen dégg-dégg te kenn génn ci waxu yonent bi moom kay yonent dane bu kenn tukki lu dul ci ñetti jàkk yi wax jooju nag dafay laaj ñu càmbar ko yow boo koy càmbar nag yow dugalal bépp bërëb ak jubloo jaamu yàlla yooyu nga dugal ko ci biir yow waaye loolu amul ci texte bi texte yonent bi loolu amul ci loolu bu leeree nag day leer ne kon Mor Gueye dafay fenal yonent bi ndax wallahi billahi watallahi ak amul benn riwaaya bu am nga jublu birëb jublu faa jaamu yàlla loolu amul ci benn riwaaya kon jógewul ci làmmiñu yonent bi kon bàmmeel ak beneen jàkkaak lu manti doon ñun ñoo koy nattale ci suñ dégg-dégg la wax joo la lay nekk waaye nekkul ci kàddu yonent bi yonent bu kenn tukki jëm ci benn place la wax maanaam bu kenn tukki lu dul ci ñetti place yi ñetti jàkk yi comme dafa tudd ñetti jàkk nag ñu nattale ne kon lim bëgg a wax mooy bu kenn tukki dem ci benn jàkk lu dul ñetti jàkk yi loolu am nattale la loolu la ñu tuddee taqdir yow itam am nga droit pour taqdir yow Mor Gueye wala Ibnu Taymiya am na droit pour taqdir ne bu kenn tukki dem ci benn bërëb di fa jaamu yàlla lu dul ci ñetti barab yi maanaam nga xam ne jëm ci benn bërëb di fa jaamu yàlla loolu nattaleb Ibnu Taymiya la yeneen borom xam-xam yi daan ne li ñuy nattale foofu duñ nattale foofu loolu waaye la ñuy nattale mooy comme dafa tudd ay jàkka li ñuy nattale mooy dañuy wax ne kenn du tukki dem ci benn jàkk ngir bëgg faa julli ngir ngëneelu jàkka jooja lu ñetti jàkk yi rek ñoo am loolu ñoo jar nit war gawar tukki dem fa nga jóge Sénégal dem ba foofa ngir julli ca jàkka jooja jar na ko waaye jërul déplacé fii romb benn jàkka fii di dem ci beneen jàkka ndax jàkka yépp ñoo tolloo loolu mooy waxu borom xam-xam yi Ibnu Taymiya moom wax ji ci affaire jàkka la nekk waaye moom moo ci dugal lépp lim ci bëgg a dugal bàmmeel yi dugal ci xabru yonent bi dugal ci xabru gaa yu baax yi dugal ci fépp foo xam ne yaakaarees na fa aw yiw ay bàmmeel la fa nekk ñu war koo siyaare mu dugal leen ci biir nga xam ne dégg-déggam boobu bu doxee kenn wërte dem di siyaare benn tukki day araam wante tukki fan la araamee ci texte yonent bi déedéet ci dégg-dégg Ibnu Taymiya dégg-dégg bi mu am ci wax ji xam nga xadis bi dafa nekk ci ay téere fa la ko Ibnu Taymiya jëlee téere yooyu mooy Buxaari Muslim Abu Daawud Ibnu Maaja yooyu xadis bi bañ koy titré fan lañ ko dugal est-ce que dañoo dugal ne kenn du ziyaare bàmmeel wala tere baabu nahi an ziyaaratil qubur ani safari li ziyaaratil qubur wala nangam lan lañ ci wax ñoom pour nga xam li ñu war a nattale lan la ndax li am ci xadis bi rek mooy laa tushaddu rihaalu kenn du tukki illa ila salaasati masajid lu dul ci ñetti jàkka rek la ñuy tukki
léegi nag yaay nattale li yi ñu setti mooy ñetti jàkka yi fan lañ ko settee loolu mooy mustasna minhu bi lan la war a doon loolu borom xam-xam ñoo ci werante waaye loolu du waxu yonent bi de ku nekk nag ak sa góor-góor waaye lii problème bi nag mooy borom xam-xam yépp dañoo jëg genn wet lañ jëm ñëpp xataa ña bind téere ba genn wet lañ jëm moom mu jëm genn wet moom Ibnu Taymiya par exemple boo xoolee Buxaari mi nga xam ne mooy bu gën a wér bi Buxaari mi ngi ko indi ci baabu fadli salaati fi masjidi makkata wal madina baabu buntu bi liñ fi xamle mooy fadli salaati xam nga baatu salaat yonent waxu ko wante Buxaari déggee na ko ci ngëneelu julli ci jàkkay Makka ak jàkkay Médine ngëneelu julli nga xam ne Buxaari lam ca déggee mooy maanaam li yonent di tere wala li yonent di wax ne wareesu ko def mooy di tukki ngir julli fenn ci benn jàkk lu dul ci ñetti jàkk yi yonent tudd ñooñu ñoo am ngëneel boobu maanaam ci buntu bi mu ko li ñuy wax fiqhul Buxaari fii tabwibihi maanaam Buxaari ak dégg-déggam yaa ngi koy jële fi mu dugal buntu bi ni Ahmed Lo waxe woon ca taqdisu asxaas ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati mu ne lii wone ne borom xam-xam yi déggewuñ sax ay danga ko fa sa yaraa danga ko gis jahra te nag yooyu gis jahra mooy amut kenn ku ko tabwiibe noonu amul kenn ku wax baabu ru'yati nabi yaqazatan kenn waxu ko ñëpp baabu ru'yati nabi fil manaami lañ ko dugal kon du aw lay du matu lay waaw shaddu rihaal bi fan lañ ko dugal baabu fadli salaati fi masjidi makka wal madina baabu fadli salaati fi masjidi baytul maqdis yooyu moo ci am waaw Buxaari mi moom mën naa buntam defar lépp am dégg-déggam waaye ñeneen ñi ko sara biñ ñëwee ñu wax leneen waaye ñeneen ñi ko sara buñ ñëwee dañoo confirmer dégg-déggu Buxaari bi li tax ñu ñëw ci ay Buxaari Muslim nag amuñu texte alxuraan bu koy tere amuñu texte xadiis bu leer bu koy tere amuñu waxu saxaaba amuñu waxu salaf amuñu waxu benn ngir kon nag li fi des mooy ñi indi woon xadiis bi bind ko seen téere bañ gis ko ñun ñooñu fan lañ ko wéer wala nan lañ ci déggee Buxaari moom dégg-déggam leer na ci buntu ba baabu fadli salaati fi masjidi makkata wal madina mu ne mu indi xadiis bi moom Buxaari am ñu ñëw saraa ko jëlal saraa bii di irshaadu saari li sharh sahih Buxaari bu Qastallaani da nga fa fekk mu ne laa tushaddu rihaalu ila masjidin lissalaati fiihi illa ila salaasati masajida moom lim ko nattale mooy liñ ci jublu li yonent jublu mooy kenn du tukki jëm ci benn jàkka ngir julli ca jàkka jooja lu dul ci ñetti jàkka yi ñoo jar tukki dem ngir julli fa ñetti jàkka rek moo jar loolu nga tukki dem julli fa ñoom rek ñoo am ngëneel boobu kon li ñu mustasna minhu bi jàkka la tax ñuy tukki julli la du mustasna minhu du bàmmeel la tax ñuy tukki du ziyaara du ci hadis bi déedéet moom li tax ñuy tukki pour jullee tax fañ jëm jàkka lay doon yonente tere loolu ne ñetti jàkka rek ñoo am ngëneel boobu nga xam ne sañ ngaa tukki lu mu sori ngir jëm foofu waaye beneen jàkka amul loola loolu la Qastallaani wax bu nekk nag damay gàttal dégg nga ñoom ñi ngi ko jëlee ci baatu masajid bi yonent wax mu ne li anna lafz al masajidi yushiru bis salaati lafz bi mu wax masajid rek ci nga xam ne jullee tax ñuy wax wante ñoom wahabiyun duñu wax lu leer dañ naan jublu barab ngir di fa def ak jaamu yàlla gu manti doon fii nag liñ fiy taqdir mooy julli ak jàkk kenn du takk tukki jëm ci benn jàkka ngay tukki dem ci benn jàkka te julli rek yóbbu la fa
man ngaa dem ci jàkk pour visite bi man ngaa dem jàkk pour photo rek man ngaa dem jàkk pour nangam yooyu ay waaye dem ci jàkk tukki pour julli fa loolu ñetti jàkk rek ñoo am ngëneel boobu loolu moo nekk ci xadis bi Qastallaani wax na loolu ci maanaam Irshadu Saari jukkib ñaareel bi page 343 nga ñëw ci Umdatul Qaari bu Badruddin al-Ayni ci jukkib juróom ñaareel ba moom day sharh Bukhari moom itam mu ne wajhu mutabaqati xadiisi Abi Hurayra li tarjama loolu lay leeral maanaam lan mooy boole baab bi Bukhari bind baabu fadli salaati ak xadis bi lan moo leen lu leen boole mu ne zahiratun lu leer la mutabaqatu xadis Abi Hurayra ak tarjama bi maanaam buntu bi loolu moom leer na nañ laa yuqaalu laysa fihi lafzu salaa kenn du wax ne xadis bi Bukhari moo wax ne baab fadli salaa mais xadis bi waxul baatu salaa de mu ne li anna al muraada min ar rihlati ila al masajidi al madkurati qasdu salaati mu ne ndax li ñu jublu ci tukki jëm ci benn jàkka ci jàkka yii sax maam jàkka yi yonent tudd sax ne ñoom am nañ gëneel boobu buñ fa demee leen lañ fay wut muy julli te yonent ba muy wax ngëneelu jàkka ja waxul ngëneelu ku fi wax subhanallah de daf ne ku fi julli am nga nangam ku julli ci jàkka ja moom waxi julli la doon wax kon bu jublu suñ jubluwaay ci jàkka yim tudd sax julli la kon beneen jàkka boo doon dem itam jullee la foo doon yóbbu te loolu mënta nekk ndax ñetti jàkka yee rek ñoo am loolu moo nekk ci Umdatul Qaari bu Badruddin al-Ayni xawma nag ba xam mën naa wax lépp Manaarul Qaari nga xam ne dafa sharh muxtasaru saxiixul Buxaari Hamza Muhammad Qasim moo ko defar moom itam loolu la wax gëwuma ne dinaa mën a wax xadis yëpp waaye dinaa wàcce lépp dama koo bind dinaa ko wàccee mu nekk ci loxoy ndongal daara yi Hidaayatu Saari tahzib la ci li ma téere bi ma wax léegi te mooy Manaarul Qaari da nga ko fa fekk waaw at-Tawshih sharxul jaami saxiix li Suyuti moom itam loolu la wax maanaam kenn du dem ci benn jàkk ngir jublu fa julli lu dul ñetti jàkka yi noonu lañ déggee waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Minhatul Baari sharx saxiix Buxaari la Zakariya al-Ansaari moo ko def boo demee itam dana ko fekk wal muraadu laa yusaafaru li masjidin lis-salaati fiihi illa li haadihi salaasa laa annahu laa yusaafaru aslan illa laha allaamiu sabiix sharx aljaamici saxiix ibnu abdidaa'im an-Nu'aymi moom moo ko def boo fa demee itam maanaam laa tushaddu li masjidin illa li haadihi salaasa loolu moo fa nekk mu ne waaye ziyaare yonent yàlla Ibrahim ak ziyaare ñeneen yonent yi ak ziyaare gaa yu baax yi nee na loolu dugg ci xadis bi de alaamul xadis benn téere la boo xam dafa shara sahih Bukhari Abu Suleyman al-Xattaabi moom moo ko def boo demee itam da nga ko fekk loolu xaw ma nu may def ba gàttal ko nag al-Kawsarul Jaari ila Riyaad ahadith al-Bukhari Ahmad ibnu Ismail al-Kawrani moom moo ko def da nga ko fa fekk laa tushaddu rihaal ila masjidin min al-masajidi ila thalathati masajid dégg nga li anna shart al mustasna an yakuna min jinsi al mustasna minhu maanaam buñ naan bul dem fenn lu dul kër nangam mooy bul dem yeneen kër bul dem lu dul jàkka jee mooy bul dem ci yeneen jàkka yi sharh sahih Bukhari bu Ibnu Battal moom itam loolu nga fay fekk waaw xam naa ku liir këyit wi ci ngay gën a comprendre Masabihul Jaami' ad-Damamini moom moo ko def Badruddin sharh Bukhari la itam at-Talwih ila sharh al-Jami' as-Sahih Maghlataay al-Hanafi moom moo ko def moom itam day sharh Sahih Bukhari loolu la wax amul benn sharh Bukhari nag bu wax leneen amut benn sharh Bukhari bu wax safaan bi amul bu ànd ak Ibn Taymiyya sharh Bukhari yëpp bàmmeel ak ziyaare yeneen yonent yeeg ziyaare moom ziyaare yonent bi loolu duggul ci li ñuy wax at-Tawdih li sharh al-Jami' Sahih Ibn al-Mulaqqin moom moo ko def sharh Bukhari la
da nga fa fekk loolu nga fay fekk al kawkab daraari sharh sahih Bukhari la Shamsuddin al-Karmani moo ko def boo fa demee itam benn wax ji la kawsarul maani daraari ibnu Mayaaba bi nga xam ne moo bindoon di xas tariqa tijaan ak yooyu ibnu Mayaaba ci boppam téeréem bi mu bind di sharh Bukhari te mooy kashful maani daraari kawsarul maani daraari fii kashfi xabaaya sahih al-Bukhari boo fa demee daf lay wax ne la mbir mi nag maanaam ay bàmmeel ak ay ziyaare nit ñu baax ñeek yooyu maanaam taxuñoo jub li ñu jub mooy laa tushaddu rihaalu ila masjidin lissalaati fiihi illa ila thalathati fa yabtulu bi dalika qawlu manci rihaali ila ziyarati alqabri alsharifi wa gayrihi min quburi alsalihina mu ne kon wax ji ñu wax di tere ay ziyaare bàmmeel ak yooyu nee na loolu wérul ibnu Mayaaba moo wax loolu kon xataa sax man dama xamut kenn faydul baari ala sahih Bukhari Anwar Shah al-Kashmiri moom moo ko def moom itam ku ñëw rek da nga dal ci kaw Ibn Taymiya da nga dëggal ne la borom xam-xam wax loolu rek mooy li am loolu mooy sahih Bukhari léegi ñu dem ci Muslim boo ñëwee ci sahih Muslim moom itam waxul waxi bàmmeel mi ngi ko duppee baabu laa tushaddu rihaalu illa ila salaati masajid buntub kenn du tukki lu dul benn jàkk waxul bàmmeel waxul dara luy wane ne dañoo kon buntu ba moom dara leeru ci ñu ñëw ci xadis bi itam gisuñu lu leer laa tushaddu rihaalu kenn du tukki lu dul ci ñetti jàkk yi kenn du tukki waxul jëm ci barab ngir jaamu yàlla baat yooyu moor gay yokk ci xadis bi amul ci xadis bi dégg-dégg la respecté nañ ko lool nag dégg-dégg bi amul problème wante xamal ne saw dégg la bul wax yonent daa tere déedéet neel loolu nga déggee ci waxu yonent bi loolu mooy maanute man de li ma déggee ci wax ji mooy nangam xataa borom xam duñu wax ne yonent nee na nangam dañ naan li ñu déggee ci wax ji mooy tere bàmmeel amu ci kon yow itam da nga naan li nga déggee ci wax ji mooy day tere bàmmeel boo demee ci al mu'lim bi fawaidi Muslim al Maziri moom moo ko def al Maliki moom itam dégg nga loolu la wax mooy li yonent bi di tere mooy nga jëm ci barab boo xam ne jàkka la jublu fa julli te loola di waral ab tukki loola ñi ngi ko yoonal ci ñetti jàkk yi kese al mu'lim bi fawaidi Muslim wal xadiisu innama warada fi icmaaliha lilsalaati li wujudi dalika almaana min alsalaati fiha wa ziyadatin alayh boo demee ci ikmaalul mu'lim bi fawaidi Muslim Qaadi Iyaad ko def boo fa demee da ngay fekk mun la xadis bi li muy tegtale mooy fiihi taazimu hadihi almasajid wa xusuusuha bi shaddi rihaali ilayha màggal jàkk yii ak wone ne ñoom rek ñoo jara takk tukki ak ngëneelu julli ci jàkka yooyu ak ful gi ñuy ful pay ga moo tax ñoo jarul ngay dem ci beneen jàkka wala yadxulu fi nnahyi icmaalu lmatiyi li gayri almasajidi salaasa li anna al icmaal wa shadd rihaal laa yakunu lima qaruba gaaliban moom wax na ci lu bëree bëri wa amma li gayri naadiri mimman yargabu fadla mashahidi as-saalihin fala moom mi ngi ko dugal ci baatub nizar boo nizaree ne da ngay dem fenn da ngay dem ci benn jàkk bu mu mënti doon bu dul ñetti jàkk yii moytul al mufhim lima ashkala min talxiis kitaab Muslim Qurtubi ko def Abil Abbas al Qurtubi moom def ne laa yusaafaru li masjidin
li ficli qurbatin fihi illa ila hadihi almasajid li afdaliyatiha wa sharafiyatiha ala gayriha min almasajid dégg nga wa muqtada nahi mooy man nazara almashya aw almudiya ila masjidin nangam nangam wa kaana minhu ala masafatin yaxtaaju ila icmaali almatiyi lam yalzamhu dalika ku nizaroon pour dem ci benn jàkka bu dul jàkka yooya nizar ga waroo koo wéyal alminhaaj sharh sahih muslim kooku nawawi la moom itam maanaam loolu la wax ne buñ koy wax bu ñuy wax maanaam ay laa tushaddu rihaal liñ ciy déggee mooy jàkka yi dem ci benn jàkka bu dul jàkka yi la fadilata fi shaddi rihaali ila masjidin gayriha dégg nga albahrul muhitu sajjaaj sharh muslim la Muhammad Ali Adam moom moo ko defar moom itam loolu la wax masajid yi ñi ñëw ci gannaaw Nawawi yëpp dañuy indiwaat waxu Nawawi bi albahrul muhit sajjaaj naka noonu moom wax na ne istisna mufarrag la léegi nag faaw ñu nattale ci dara la ñuy nattale nag fa la borom xam-xam di wuute Ibnu Taymiya moo ci nattale bàmmeel ak jàkka borom xam-xam yi nag jàkka rek lañ ci nattale te nattale ci bàmmeel itam da nga koo wax noonu rek waaye amut fu mu mën a wéere dégg nga alkawkabul wahaaj kooku Muhammad Lamin al Harari shara muslim la moom itam loolu la wax Fathul Mun'im sharh sahih muslim la Moussa Shahin moo ko def moom itam loolu la wax bu ñuy wax la ñuy war a settee mooy jàkka kon liñ ciy déggee mooy kenn du tukki jëm ci benn jàkka ngir di fa julli lu dul ñetti jàkka yi maanaam baatub jëm ci benn jàkka ngir di fa julli nag loolu la ñuy taqdir moom la ñuy déggee moom la ñuy nattalee ci wax bi ndax faaw ñu nattale dara faaw am luñ nattale dégg nga loolu moo nekk ci saxiixu muslim man nag damay gàttal foofu sunan abi daawud boo fa demee doo fekk xabru baabun fii ityaanil madinati noonu la buntu ba tudd ña ko saraa itam ña saraa loola ñoom dañ ne jàkk lañ ciy settee kenn du ci settee ay xabroog nangam dégg nga sunanu Tirmisi moom dafa wax ne baabu maa jaa fii ayil masajidi afdalu ban jàkkaa gën kon problème mu jàkk la ban jàkkaa gën buntu boobu la dugal affaire bi ban jàkka moo gën moom waxul yeneen jàkka yi kon ñetti jàkka yi ñoo leen ëpp doole loolu moo nekk ci sunanu Tirmisi ña ko saraa itam loolu lañ wax lu dul kenn lil amaana al ilmiya mooy Mubaarak Fuuri moo def Tuhfatul Ahwazi sharh Jaami' Tirmisi moom waxu Ibnu Taymiya la dëggal benn shara boobu laa mos a gis shara boo xam ne ànd na ak Ibnu Taymiya mooy Tuhfatul Ahwazi bu Mubaarak Fuuri ndax moom daf ne al muraadu laa yajuuzu safaru ila mawdi'in littabarruki bihi wa salaati fiihi illa ila thalathati masajid dégg nga ngir barkeelu ca barab ba ak julli fa moom ak julli fa sax la ci yokk te loolu dafay wuute ni ko Ibnu Taymiya ca sunanu Nasaa'i da ngay fekk kitaabul masajid baabu maa tushaddu rihaalu ilayhi min al masajidi bunt bi noonu la tudd nga xam ne xataa borom xam-xam amul benn borom xam-xam boo xam ne téere ba nga indi xadis bi indi ko foo xam ne mën nañ caa déggee bàmmeel Nasaa'i daf ne buntu bi mooy buntub li jar tukki ci jàkka yi li ci jar tukki waxul ay bàmmeel dem leneen lu dul jàkka rek loolu xadis bi génn na ci kon li jar tukki ci jàkka yi baabu maa tushaddu rihaalu ilayhi min al masajidi door a indi xadis bi ña ko saraa itam loolu lañ wax sunanu Ibnu Maaja da nga fa fekk itam mu ne kitaabu iqamati salaa wa sunnatu fiha mu ne baabu maa jaa fi salaati fi masjidi baytil maqdis daati indi xadis bi ña ko saraa itam maanaam ba ñuy settee jàkka lañ wax ne bu ñu dem ci benn jàkka lu dul ñetti jàkka yi moo jar tukki
sunanu daarami itam baabu laa tushaddu rihaalu illa ila salaati masajid loolu moo fa nekk. kon amul benn téere borom xam-xam boo xam ne ña ko saraa ñëw nañ dooleel waxu Ibnu Taymiya ñëpp genn wax lañ wax moo di ne kenn du takk tukki dem ci benn jàkka lu dul ñetti jàkk yi. kenn du takk tukki dem ci benn jàkka di fa julli lu dul ñetti jàkk yi. ñetti jàkk yi ñoo jar tukki ngir julli fa ñoo am ngëneel boobu ñetti jàkka yooyu ñoo ko am. kon hadis bi yonent waxul bàmmeel waxul itam mutlaqan bépp barab waaye loolu dees koy nattale borom xam-xam yépp nag nattale benn mbir Ibnu Taymiya nattale leneen Mor Gueye ànd ak Ibnu Taymiya nañ ko respecté mu ànd ak Ibnu Taymiya moom itam mu respecté nit ñi te xam ne maanaam mbooloom borom xam-xam yi ak muhaddisuun yi ak borom tiir yi ak nangam ñoom ñëpp seen nattale mooy jàkk. kenn du dem tukki dara jarul tukki benn jàkka jarul tukki ngir julli fa lu dul jàkka ji nga xam ne mooy ñetti jàkka yi nga xam ne moom la tudd loolu moo nekk boo demee ci Muwatta Maalik nag moom indiwu ko ci wàllu masjid moom daf doon wax baabu maa jaa fi saa'ati allati fi yawmil jumaa bisu àjjuma waxtu wa fa nekk wu am doole woowa ci la doon wax xadis bay wax ca waxtu woo nag dafa amaale laa tushaddu rihaal baat boobu daf ci amaale moo tax mu indiwaale ko laa tu'malul matiyu illa ila salaasati masajid loolu nag moom la boroom xam-xam moo tax amut ci dundu saxaaba yi benn saxaaba bu doon ziyaare ay bàmmeel wala muy def dara ba saxaaba yi tere ko fekk da doon ziyaare ji ay bàmmeel amut ku mës a tukki itam kenn ne ko waroo woon a tukki ziyaare ay bàmmeel ndax yonent bi nee na musta am li mos a am mooy nit di tukki ci beneen jàkk kon kay su dégg-dégg bii ñu am te wax ne jàkk lañ fay nattale xatta saxaaba yi moom lañ dégg mooy kenn du tukki dem ci beneen jàkk lu dul ñetti jàkk yi rek ñoo ko moo tax bu ñu amee ci saxaaba yi kuy dem ci beneen jàkk yeneen saxaaba yi dañ ko doon tere kon kay lañ nattale ba lay dëgg-dëgg ca nattale ba mooy jàkk te lay tax ñuy dem ci jàkk ji julli lay doon loolu nag ñetti jàkk yi rek ñoo ko jar wahabi yu ne nag dañuy ñëw daan ne la léegi même saxaaba yi dañoo déggoon ne kenn wërta dem fenn di fa nangam lu dul kii daan lay indil ab xadis te mooy xadisu abi basrata ibnu abi basrata mook abu hurayra xadisu qalaa ak ibnu umar te yooyu yépp fañ jëmoon bañ tere leen jàkk la waaye loolu duñ ko wax ñoom daa bëgg nga déglu Mor Gueye bu baax mu wax ma indi la xadis bi saxaaba yi noonu lañ ko déggee xadis bi ndax ñoom dañ doon tere jublu beneen place bu dul ñetti jàkk yi ngir def fa ak jaamu yàlla dañ ko doon tere ñoom saxaaba yi noonu lañ ko déggee woon boo jëlee ku mel ne Abu Hurayra ci asar boo xamante ne al imam Ahmad génne na ko lu ko jiitu al imam Malik génne na ko ci Muwatta muy xadis bu wér Abu Hurayra muy asar bu wér boog Abu Hurayra ne ba muy nekk li asar booba ci biir asar bi mu wax ne damaa dajeeg Basra ibnu abi Basra al-Ghifari nee na ma ni ko mu ne ma foo jóge yow Abu Hurayra ma ni ko ca doj wali nga xam ne mooy ak tuur fa yàlla waxe woon ak yonent yàlla Muusa yónni ko foofa laa jóge mu ne ko bu ma la yëgoon de laata ngay dem doo fa dem ndax dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy indil xadis bi daal di tegtaloo xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na deesul takk ab tukki li jëm ci béréb ngir jaamu yàlla ca béréb ba ci lu dul ñetti jàkka yi nga gis ne kon ñooñu noonu lañ ko déggee woon kenn saxaaba yi la Abu Hurayra weddiwu ko bu dee am na ñeneen ñu ko dégg ci saxaaba yi kenn neewu ci saxaabi boobu ni mu déggee mbir mi du noonu naka noonu
dégg nga xam ne duñ wax dara lu leer xadis bi diggante Abu Hurayra ak Abi Basrata al-Ghifari wala Basra ibnu Abi Basrata maanaam dafa am ay mbir yu bëree bëri yum ñëw ay wala bokk ay barab yu bëri yum ñëw yépp day wax tuur la jëm Abu Hurayrata moo jëm tuur Abi Basrata tere ko ndax yonent moo waxoon ne laa tushaddu rihaalu illa ila salaasi masajid waaw tuur boobu Abu Hurayrata jëm lan moo fa am est-ce que aw doj la comme ni ko Morgue waxee ne aw doj wee ma jëm ca doj wee waaw dem ci doj rek mën nañ la tere te yow dara leerul ne dafay jaamu yàlla ca doj wa wala day dem toog fa fiixlu wala lan lu muy wut ca doj wa damay dem ci doj ñun la léegi bul dem ndax yonent nee na xanaa kon yonent dafa tere woon tukki kon tuur daa am lu fa ne te loola dafa méngoog li ñuy wax ñun ndax tuur masjid la masjidu tuur la ñuy wax te loolu ci riwaayaat yi riwaaya boobu ñëw na ca musnadu Ahmad xadiisu Abi Basrata al-Ghifari même ci musnad bi ngay wax yow li nga wax nekk na ca mooy damay dem tuur mu ne ko bul dem waaye am na beneen riwaaya bu gën a leer boo xam ne daf ne yasiiru ila masjidi tuuri li yusalliya fiihi day dem jàkka ja ca tuur ngir julli fa bi loola amee nag waa ji tere ko ndax yonent daf ne laa tushaddu rihaalu illa ila salaati masaajid kon kenn warta dem ci benn jàkka lu dul jàkka ji ñetti jàkka yi te masjid tuur am na kon kay masjid tuur yonent tudd ko woon kon waroo caa dem masjid du aw daj de ila masjidi tuuri xadis bu wér la li yusalliya fiihi loolu wax jooju dafa leer kon foo gis même nga dem ci musannaf ibn abi shayba yu ne danaan la dafa Abu Hurayra daf doon dem tuur Abu Basrata tere ko daf doon dem tuur Abu Basrata tere ko Abu Basrata ba mu ko teree daal ne ko nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangam tuur rek la doon wax waaye riwaaye bii moom daf ne masjidu tuur la jëm ngir julli fa mooy taqdir bi ñu doon wax mu ne ko bu ma la yëgoon doo dem ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tushaddu rihaalu illa ila salaati masajid nga wax boobu lu ko gën a leer amul am na beneen xadis bu koy dooleel donte gaa yi dañ koy jéem a tadifal ci musnadu Ahmad ba tey dafa indi ne laa yambagi lil matiyi an tushadda rihaaluhu ila masjidin yubtaga fihi salaatu gayra al masjid al haram wal masjid al aqsa wa masjidi hada kenn warta takk ay gawar jëm ci benn jàkka pour di julli ama foofu dafa leer jëm ci benn jàkka ngir di julli ci jàkka jooja loolu ñetti jàkka yi waxul dem ci bàmmeel de moom waxi bàmmeel wax ko kon nag bu leen wax yonent daa tere bàmmeel daa tere ku tukki dem ci bàmmeel li yéen a ko tere yéen yem leen ci loolu yéen li ngeen def rek connerie la tere lu yàlla terewul tere lu yonent terewul nga yokk ca beneen connerie nag mooy waxal yonent lu mu waxut muy zulumaatun ba'duha fawqa ba'd léegi nag ñoom fii ci xadis bi nag am na luñ ciy gàttal ñu ne Shahr ibn Hawshab nangam dégg nga diw nee na nangam yooyu waaye lii dafay dooleel wax jële nga xam ne moo am ca diggante Abi Basrata ak Abu Hurayra ila masjidi tuuri li yusalliya fiihi kon mën nañu dégg nga taxaw foofu nag mooy sunu dernier wax ci masala bi liñ ci waroon a wax yëpp jàpp naa ne leer na la cay yokk mooy ñu wàccee këyit gi nga xam ne yaxaloon nañ ko bind ci lépp li nga xam ne wax nañ ko waxuñu ko su ko defee dongay daara yi mën koo gànnaayoo dégg nga ba kenn du leen fonto incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah